noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yi it ak réew mi yépp ci bis bi nga xam ne ci lañu bàyyi ko di ñaan sunu boroom ñi nga xam ne ci yoon wi la leen sunu boroom jële yàlla na leen yàlla yërëm te def ci sunuy xol nu ñu mën a bësanteeg moom lu metti la waaye nag kenn ku ci nekk ak fa yàlla tudd ne fa la ak wuy jéem di jaare yàlla noppi na ci lépp ñiy delluwaat it yàlla na leen yàlla yóbbu ci jàmm muy xew-xew boo xam ne bi muy jub ñu bare bari ci seeni xol ak seeni yàkkawleku aw gan daa feesoon del mu mel ne ñépp dañoo raxasaat ñagg-ñagg ya daan am seen digganteeg seen moroomi jaam ba mu set wicc ngir fas yéene daloo kuñ xam ak kuñ xamul lépp luñ ca def te yàlla tax yàlla na ko yàlla nangu ki ñëwoon daaw nag mën naa xam gii mu wuy si woon lu mu koy jariñ képp koo xam ne ba mu wuy see daaw diggante daaw ak ren gis na ne lam jànge ca bisub daaw ba bareen ji fàttewu ko fu mu jëm ma nga jëm ak moom na xam ne wuy si amal na ko njariñ yàlla na yàlla jariñ ñépp muy fu mat a taxaw ndax ba ñu koy santaane lañu ci santaane woon bis bi da ciy màndarga rek ndax suñu boroom moo waxoon ne wa dhakkirhum bi ayyaamillah inna fi dalika la ayatin li kulli sabarin shakur muy tànn ci bisi suñu boroom yi bis boo xam ne bu ñëwee danañ ca jàngalante waaye ña ñuy jàngalit danañ ca jànge la ëpp ca lañ cay jànge ku ne xam na ne kenn xëyut xëy rek am la mu am dees na ci jànge muñ gu mat sëkk nangoo muñ loo xam ne mën ngaa jóg wuti ko ni ko ñëpp di wute waaye nga jaar ko ci yoon woo xam ne mën na gudd lool mën a amee gàllankoor lool nga ne daal naa ko jaar foofa rek lu ma ca fekk baax na doon nag lu mu war a wut waaye des na ca jànge mën a dékku ñu lay ñaawal ñu lay xeeb ñuy teg ci sa der bi loo xam ne boo doon mbuus du ma def dox nga sëgg mu jàll waaye jànkuwanteeg ñoo xam ne it mënuñoo wax luñ joteeg yow jotewuñu mënuñoo joteeg yow dara ndax moom mi woote woon bis bi ñam ko séqaloon nit ñi mën nañ cay jaaxle ba xam lu mu war a joteeg ñoom koo xam ne fa mu dëkk ak fi nga dëkk lu mu néew mat na juróomi junniy kilomètre lan moo leen war a boole kon ba léegi si dañ leen a war a yóbbuwaat àttewaat leen ne leen nangu leen ne yéen a tooñ ndax ñoo fekk nit ci ab dëkk ay maamam ak i maamaatam yépp cosaanoo fa dëkk fa ñuy taxawaalu ba agsi fa di ruuxale kuñ bëgg a ruuxale ak sa morom ñañ ca bëgg a jàpp ñu jàpp leen ñañ ca bëgg a rey ñu rey leen naan yéen a ñu tooñ wala si ne laaj ba xam lu ñu leen def kon mën si ñu jànge kuy wut yàlla nangoo jànkoonteeg yem doon jànkoonteel te mënoon a taxaw ne duma ko def du fi amee waaye nag njàng mu rëy ngi foofu nangoo muñ lu ñëpp di wuti di ko am nga ne naa muñ te wut ko ci ak teey bu ma amee baax na su ma amut yàlla moo wutlu waaye nangoo jànkoonteeg ku ñëw ba sa kër mu tooñ la wane na yaa ko tooñ ba noppi baat bu ne mu
teg ko ci sa kaw loolu it ku ne mën na koo dund sa quartier ba mu dëkk jàng ko ci waaye des na ca jàng tam ak way deng way ci ne man daal fi ma jëm dara mënu ma faatee dem xanaa sama guru bañ koo fekk way deng waaye mën si ñuy jàng itam li ñuy wax tatxiya mooy nangoo ñàkk lépp ngir dara waaye mën si ñuy jàngate it fa nga jëm ku bëgg a dox ci sa diggante ak foofa benn moom mu daaneel la wala nga daaneel kon boog njàngatum kese la kon képp koo xam ne ñëwoon na xam ne bis bi moom jàll na tàggoo na ak noonu ba déwénaat yàlla nañ ko fekk waaye lu baax moom lañ fi doon jëf tàggoo gut ak ñoom du tàggoo sax ndax ab jullit lii tax lu baax la mu doon def dakk mooy ak ruuxam rot moom la suñu borom doon wax yonent bi ne ko wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin deel jaamu yàlla ba faatu di dikk sëñ bu mag bi nag ci ab téeréem nee na am na nit ñooñ buñ jógee ci lu ni mel dañ naan lañ ca waxoon def naa ko kon la ma doon wut am naa ko naa dallu ci wa fassaru lafdha al-yaqin bil yaqin fi aaxir al-hajri bila mawtin yaqin nee na yaqin boobu tekkiwut wóor nañu ne dañ doon wut si am nañ ko léegi dañoo war a dallu ci nopp la ci waat ba déwee naa déedéet nee na wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin mooy dee leen jaamu yàlla ba dee di dikk fii nit kaa ngi dund di nooy yi di dem ak dikk ni wéyal jaamu yàlla gam nekk woon kon boog bis bi tàggu nanu waaye jaamu yàlla moom tàggoo wut ak ñun ak def lu baax képp koo ci xam ne dem na ba yëg ne di joxe aw ñam daa neex ci moom di joxe aw ñam moo ko dàqal foofu di lekk aw ñam rik waaye su jógee fii bu mu ko bàyyi nay jox kum xam ak kum xamut aw ñam waaye képp koo ci xam ne déggoon na sëriñ bi ne nañ jàng kaamil bu alxuraan moom mu mën a jàng alxuraan rik bu mu bàyyi jàng alxuraan waaye koo ci xam ne it mënu ko woon ba sëriñ bi ubbiloon na ko bunt wuti ko man mu seral xolam it na fas yéene balaa déwén bañ koy santaane waat lu mu néew mu mën a weesu fa mu toll woon daaw di di seral xol nit ñuy jàng waaye na fexe ba mën a jàng moom itam ndax xamuñ lu jafe ci suñ jamono waaye jàng moom jafewu fi ndax nit a ngi xam lu gën a jafe fuuf jàng ci alxuraan ba mën caa mokkal dara kon boog mbóot mi nekk ci jëf lu baax mooy fas ko yéene saxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon bu leen seet la ngeen di jëf na mu gën a bare waaye xool leen la ngeen ca mën a saxal ngeen saxal ko ndax li gënal yàlla ci jëfi jàmm bi mooy lam saxal lu mu néew daan ne fekk yokkatu leen yàlla moom du yokkat ci ku def mu fay la yaa ayuha nnaasu xudu min al amali ma tutiquun fa inna allaha la yamallu xata tamallu wa inna ahaba al amali ila allahi ma daama wa in qal su xew-xew di jub nag rawatina xew-xew boo xam ne lu baax lañ jublu ca woote ga ku ne xam na ne ñépp danañ ko waajal waaye la si gën a ëpp solo junj naa ko léegi mooy moytu ba jéego yañ ko doon dox génn suñuy néeg sancal fa ñaneen loolu kóolute ci sa mbokkum jullit wala sa mbokkum dëkkandoo ci réew mi mënu koo féete kaw néeg ba nga doon fanaan nga xam ne kenn du fa dem nga ubbil ko kuy soog a ñëw ne ko day ci ne ba ngay dem kóolute googu rekk ba mu dàkk tudd naa joxe aw ñam tudd naa nangoo taxaw di déglu ku lay laaj fu mu xamut fu mu doon te yaakaar la ca rek nga jël sa waxtu looloo it bu mu ko yemale ci laaj kese lépp lu nit séenati nit nekk ca te gënut na jàppe boppam kooka dem laabire ko ne ko déet du ne sekkantuma nag mu laaj ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ne saa su xew-xew bu ñuy dàkk moo xam koor wala xaj makka ñey woor ba wori buñ jàpp ne seen lépp jag na waaye lañ doon dundee ci koor ga nañ fexe ba wéyal ko koor dañ ciy bañ a lekk bañ caa naan mu fexe ba koor gi del si waat bu mu fi lekk lu mu wërta lekk lu lewul bu mu fi naan lu mu wërta naan lu lewul lu daganu waaye da caa téyewoon ay cëram yépp ci bëccëg bi ni mu téyee biiram ak gémmiñam
waaye na fexe bu mu doxati jëm ci lu dul noona, bu mu waxati lu jëm ci lu dul noona, bu mu laalati ci ay yoxoom, bu mu déglooti ci ay noppam, bu mu xoolati ci ay gëtam. loola la yonent bi jàngale ci bépp xew-xew boo xam ne diine la te ñu di ko siintu bu ñëwee ba jàll rik lam ca doon def bu mu tàkk. lu mu néew néew su ko mënewut nam ko mëne woon it na fexe ba di ca def loo xam ne dana ko mën a saxal di dolli ndànk-ndànk ba xew way del si war. kon boobu am na ko laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem mu yaatu ma ne ko dama bëgg nga wax ma ci diine loo xam ne soo ma ko waxee du ma ko laajat kenn. mu ne ko fexeel ba téye sa pas-pasub diine pas-pas ba yonent bi doon jàngale sallallahu alayhi wa sallam te nga lanka qul amantu billahi thumma istaqim. da ngay dégg ñu naan nit ki dafa jublang te fekk du aw xas waaye lam doon mooy aw tagg la mooy ma nga teg tànkam ci jub ba léegi. yàlla na ko yàlla defal suñu demee ci njàngaleem sëriñ bii danañ ca gis ne moom ak dundam amu ci jot ndax bind na ci téeréem bu ñuy wax Mawaahibun Naafi' nit ñi di ko jàng di ko jàngaat di ko jàng di ko jàngaat waaye la ma waxoon ci alxuraan mooy amaat ci mbind mi. dafa ne woon aaya bu nit jàng ci alxuraan settantal ko moo gën fuuf jàng kaamil bi lépp. Mawaahibun Naafi' nit ñi miin nañ ko sëriñ bi daf ciy tagg di ci wane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ba mu daj te tudd ci seeni tur yonent bi moo ci ëpp lu mu wax ci moom waaye tudd ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ay melokaanam lay wax. waaye bi mu agsee ci saxaaba yi tudd ci turu kenn waaye koo ci dégg da nga xam ne diw lay waxal. ala atiqi Abu Bakar ak moom ala di axil xayaayi Seydina Ousmane ak moom alal xaribi Seydina Ali ak moom Seydina Omar topp ca daf caa bind bayit woo xam ne ci lay wane ne mu mus am jot ci ak dundam. salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta maa ihtisaa'i. at mi fukki weer ak yàlla alxuraan a ko wax. inna iddata shuhuri inda llahi 12 shahran fi kitaabillah. nee na juróom-benn weer yii di tàmbalee muharram ba rajab amu ca genn jot ndax day julli ci yonent bi yàllaa ko santaane. inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. juróom-benn weer yi loolu lay liggéey bu dee bind day bind di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suy waxtaan day waxtaane julli ci yonent bi lu mu doon. juróom-benn weer yi ca tes la tàmbalee rajab ba muharram daf cay wane yonent bi kum doon. di wane ay melokaanam nga xam ne ku ko dégg boo ko dégloo mënatoo koo bañ bu fekkee yor nga xelum nit. taggut yonent bi ngir yonent bi may ko waaye day wane yonent bi ba ku yor xelum nit faw nga ne ki muy wax kan la dem wari ko te boo ko gisee sa yaakaar du tas. nee na juróom-benn weer yi ci loolu lay liggéey. am na nag ci ay jamono koo xam ne day waxtaan ak menn bokkam ci salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta maa ihtisaa'i. ne ko yow day wuute nga ak sëriñ bi lool seen at mi ni ngeen koy jeexale. kooko ne ko danga maa yàpp mu ne ko yëbuma la. sëriñ bi moom juróom-benn weer yi day julli si yonent bii muy wane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole ko di ko roy boole ko ak di ko roy. waaye yéen juróom-benn weer yi kooko ne ko da ngay jéem a gis président de la république ak i ministre am ca yooyu jamono ëpp nañ téeméeri nit. juróom-benn weer yi ci des ngay jéem a gis parlement bi mooy assemblée bi ak sénat bi jamono yooyu amoon na matoon nañ ñetti téeméeri nit. kon day mel ni bu doon gis bi bu set kenn ci état ak ci parlement ci gouvernement bi day mel ne at mi dana jeex te du leen matal. kooku luy ëpp liggéeyam lu mu leen di seete lu mu leen di doye. kon boog bokk yi delluwaat gannaaw day jot. sëriñ bi mus sa am jot gis nga dundam gépp ay coono kese la. gis nga bis bii nga xam ne dañ ci doon sant yàlla di bisu mbégte
la ca indi mbégte ma mooy yàlla daf na yàlla moo ko ne li ko tàmbalee tey dootoo am ay nattu yu jaaree ci ñam doon jaaree ci ñoom waaye ak pay ngay tàmbalee am wala mbégte la dañoo sëkk mbégte waaye bokk yi xool leen koo xam ne ñeent fukki at bu ñëwee ci alquran xata ida balaxa ashuddahu wa balaxa 40 sana ñeent fukki at siiw na lool ci ay jamono ku ko am kenn mënatu koo nax dana amum xel kenn mënatu koo wantal ba di ko jooyloo ndax dana am doole bokk yaar yooyu ku ko am ci dundug nit ci kaw suuf am na ab yóbbal amum xel ak doole lu mu amut mën naa am ci moom la ci lu mu war a wut bokk yi ñeent fukki at yooyu daanaka ci lañ ko ne cas way gi ma doon wax dégg moo ko ca dugal loolu dañ ko war di fàttali ak di fàttaliwaat soo waxee ñu ne la kenn mënut a mel ni moom néewuñ ne kenn mel ni moom waaye ku ne sañ ngaa roy yonent bii nga xam ne mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla néewul ngeen mel ni moom dañ roy leen ko laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana ñeent fukki at yooyu ba mu ko matalee lu ko dal day jàng téere yi jàngale xam-xam yi tekki lu alxuraan di wax ak lu yonent bi di wax sallallahu alayhi wa sallam ni ñu koy faram-fàccee lépp lu siy ndigal day jàpp ne moom la alxuraan di waxal lépp lu si ak tere day gëm ne moom la alxuraan di waxal ba àgg ci jëfee li alxuraan wax ne wa wassayna al insana bi walidayhi ihsanan wala xusna mu di ko dund ak way juram dundin wu rafet di ko liggéeyal way juram moo doonoon jàngale mu fas yéene liggéeyal way juram bala mu fee bàyyi ko ci jàngi xam-xam ba xam ñëw jéem ko aw ci daara ji def na ci daara loo xam ne gëj naa bu fekkee amaat na it siyoo gut muy koy jàng ci biir daara taalifal leen téere yi ñuy jàngale ci daara ji mawaahibul quddus ba mu koy taalif booba bàyyeegul daara ji mu ngi jàng fi barab di dikk Mamour Anta Sali jàngale na mawaahibul quddus munawwir sudur wala mulayyin sudur bii da koo way ba yàgg mu wayaat ko benn ci ñoom jàngale na ko Mamour Anta Sali laata mu fi bàyyi koo bi mu fi bàyyi koo nag dañ ko bëggoon a wëlbati jaarale ko yoon woo xam ne bokkut ak wam séen mu fét mooy koo xam ne kii daa bañ koo xam di dellu gannaaw mukk ak lu ko ci mën a fekk bu ñu demee ci téere suñu mën la jóg Dagana danañ ca fekk muy wax ne mu Irwa un Nadim bis ba Mamour Anta Sali wàccee nee nañ ko am na ko tolloog moom naa ko tey ngaa war fas bi ndax Mbàkke Kajoor rek deqale ba léegi si ab diggante la ba fi mu ne nii ab diggante la donte demukaay yomb na am ko tolloog moom ne ko tey ngaa jël fas bi war ko léegi la ko jaaxal ca façon ba nangu koo laal ak way la dane kii xawma ko ci teefank xawma ko ci ku yar ay fasu sàll yu fu mu ko war a jële ci mooy àll mu ne du bokk ak moom mukk di war fas woowu xalaatu saa bu ko gaar la fas mu ne ko baax dox ma gën bokk yi war nañoo xool suñu bopp ci googu way ci lu nekk nga xool yow kii la ko koy jox fu mu ko jëlee mënu su sa xam lépp waaye koo xamul liggéeyam bu la neexee na ko du ma jël sa yëf nit war na koo sañ koo xamul liggéeyam bu la soobee war nga ko ne mënumaa jël sa yëf doo ko waxee nii ma ko waxee waaye sañ ngaa gànt loolu bind bu leen bu ñu ci war a jàng waaye biñ ko ne dañ laa bëgg a yóbbu ca buur itam nuyoole la ak moom nga fasanteeg moom kóllëre ga sa bàyyi amoon ak moom dana nangu naa ko min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abihi sayidna Ousmane lañ ko waxoon ñi ne sayidna Omar ibnul Xataab daa war mbaam ba taseeg ak góor nuyonteeg moom wàcc di ko jox muy war ñu ne ko yaa amiral muminin li nu mën a amee kii mooy kan ba nga di ko jox sa cëf sa li nga waroon mu ne déet yonent bi moo ne min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abihi kii dafa doon sama wëla réew baay te yonent bi nee nag ku doonoon sa wëla réew baay bu fa sa bàyyi nekk tut jokkal kóllëre ga ca moom mu ne nangu na maa dem ci loolu ngeen di wax ay ca
ñu ne ko bu ñu demee itam man la fa ay yoo xam ne man nga caa jële dara day baax baax dong lay def waaye ba xiir ga ca dem ci buur téye dakk mooy xasidaam googu mu bind xaalul yarkam xasida gu siiw la xasida googu dara ci maslaa amu ca dara ci maslaa amu ca bañ gu wër gu wér gu dara sikkut ci ne xalaatu ko xelam xalaatu loolu nag ñun ñëpp war nañ ca jànge kaay ami fee ay masalih jawaïs nañ ko jàng ci ne kii woote woon bis bi loolu daloon na ko ca booba mënoon naa dem te kenn du ko yëg waaye taarix du fàtte dara ak taarixu la yor loola de bokk yi fa la jële fa la tàmbalee am jafe-jafe ba niñ ko jëlee njaareem indi ko Tuubaa booba ñun fukki at la am na ci loxo yi ñi ko yoroon fanweeri at yu teg waaye teewul posa bu mu am dana delluwaat ca la ko taxoon a jóg njàngale moo xam ne du ne def dem leen maa ngi ñëw danaan ay ci leen mu daan jiite lu bari moo daan wax ak nit ñi léeg-léeg kenn du ko jot leen lu mbooloo mi xumbul kenn du ne lu mu wax kenn ku ne da ngay def daa ñëw ba ci yow mu wax rek loolu it war nañ cee xool suñu bopp waaye it kenn mësu fa ñëw delluwaat mel na nga meloon faw da nga am ak soppiku loolu it war nañ ko jàngale bu baax jëm koo dund xam ne ker day sut la muy keral kon boog coono yooyu mu jànkoonteel dem ci ay réew yoo xam ne ba mu fay dem fa yombutoon gis ngeen bokk yi Afrique centrale dugg ci fafal naaw ne fa cëpp mbub ma nga soloon faggu defu dara nga dal ci ay kër yoo xam ne yi day sedd guddeeg bëccëg di tànn la ngay ndékkee ak la ngay añal la ngay reere yàggu fa bu yàggu too la fa am nañ xool foofu fa mu nekk ba fi mu toll nii ñaata waxtu ngay naaw door fa àgg su fekkee la nga dugg dafa jubali mënut a yées juróomi waxtu ñaata fan la def ci yoon bi géej gi di yëngu te ku dëkk ci biir Bawal déeg bu mag sax li mu koy gis du bari sekkantuma ak dex sekkantuma ak géej waaye dara tiitalu ko ca dara jaaxalu ko ca xam na ne fu mu jëm yàllaa nga fa walillahi almashriq walmaghribu fa aynama tuwallu fa samma wajhullah inna allaha waasiun alim yàlla mi ngi fépp te xam na lépp mu bàyyee ko boppam ba nim ñëwaate jang-jang joo xam ne du jeex guddi du jeex bëccëg te ñun ñi kat kuñ ci ne commissaire moo la woo wala commandant de brigade moo lay woo koo xam da nga ko woo waaye ana ko doon woo subhanahu wa taala yàlla rek nanguwut sax ku koy gunge wala ku koy ŋàbbal yemi yóbbaale ana ku ko daan toggal kenn li wax ji bari kenn mënut ni diw ko daa toggal boppam ku ko daa fóotal li wax ji bari du kenn boppam waxtu wam fa war a nekk daa jeex rek ci dogal suñu borom mu dellu si waat daal waaye yàlla la bàyyee woon boppam loolu nag du jeex yàlla moomee mi ngi fi ba tey kenn ku nekk na xool ci bis bi xam ne ay mettiti kese ko jiitu donte mbégtee ko dab nit ñi di ci bég sañ nañ ko waaye bu ñëwatee nañuy jàngat lan moo ko jaraloon coono boobu lu ko fi jar am ñeent fukki at am mbooloo mam amoon nga xam ne comme woo aw santam ngay wuyoo mu ne ko fu ñukk ñu ne ko cas xamut fu muy yem xamut fu muy fanaan loolu bokk yi mat nay fàttali dana dolli nit ñi jom dana leen dolli ak muñ ak lu jamono xat-xat dana leen jàngal jànkoonteeg coono yoo xam ne mën nga ko teggi dana leen jàngal ak way waaye su fekkee seytaane daf ñu bëgg a fël lu neex rek yàlla may na ma nangam loolu ko yàlla may ni dañ ko war a bëgg ni mu ko bëgg lañ ko war a bëgg te di ko wut am na fu mu bind ne
lu moo ne yàlla ma ko may rek ba ma koy laata am tuskare laa ci jànkonteel yu metti ndax ñii na ci kaw suuf sax ak ku mën a doon su dee koo xam ne daa yor lu nit ñi soxla sax bala caa kenn jot da nga sonn sakkantum ak yàlla mi nga xam ne su xasee ba maye du jeexam dam lay may du jeex kon boog coono yi ñu ci jànkonteel ci dama ko dikk yàlla bu mu neen te rafet nañ ci njort ku ci am pas-pas bu wóor ci ne moom lii muy wujji ak jaamu yàlla la goo xam ne dafa war a jàngi ci su boobaa dina woyof tooy su ñëwee ba ci dëkk bi it lu mu fi mën a jànkoonteel mën naa woyof tooy waaye suy dellu it coonob dellu it mën naa woyof ci moom tooy waaye war na fee mën a jële nag loo xam ne du ko fàtte ba mukk ndax suñu borom mi ngi wax ci alxuraan ne moo bind guddeeg bëccëg ñii wuutante ku bëgg a fàttaliku mën nga caa fàttaliku ku bëgg a sant mën nga caa sant fàttaliku lu ñu fi jàngale woon ca bëccëgu daaw ba wala bëccëgu démb ba lu ñu fi jàngale woon ca guddig daaw ga wala guddig démb ga waaye it bu fekkee fekke na ko war naa mën a sant ndax am nañu ko fekke woon ne moom te fekke wuñ ko ren wa huwa alladi jaala layla wa nahaara xilfatan liman arada an yadakara aw arada shukura wa huwa alladi nag suñu Abdul Ahad Mbakke doon na ci jàngale wéet gu suñu borom wéet ak man gum man boppam nee na wa huwa alladi jóge ci alquran la cay topp mbindeef mënu ko huwa alladi jaala lakum al arda firaasan wa samaa binaa huwa alladi nee na jóge ci alquran la cay topp du man mënu mbindeef kon yàlla du nit ku ñuy jaamu la ku ñuy wéetal la ku ñuy wettalikoo la wettalikoo yàlla nag bokkut wettalikoo nit koo xam ne boo ko gisee def boo ko gisul mën ngaa bañ a def waaye suñu borom nañ koy wettalikoo mooy ni borom Tuubaa doon wettalikoo suñu borom ñu ne ko cëpp ci foo xam ne fii bokkut ak ñoom la muy wax bokkuñu luñ gëm bokkuñu luñ xam bokkuñu luñ mel mu ne fa cundum la ko ca génne mooy daa wettalikoo yàlla yàlla na yàlla dimbale bañ di ko wettalikoo tam def lu wettalam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin